18 safar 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 18 safar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou ak waa chaîne Nourou Khadim TV ak mboolem mi nga xam ni ñu ngi teelu yóbbal bi ci jamono ji ci YouTube bi ak fépp fu ñu ko mën a teeloo di ziyaare bu baax mboolem jullit ñëpp ak mboolem taalibe yi di leen ndokkeel ci weeru tedd wii ñu dugg muy weeru safar muy weer woo xam ne weer la wu màgg ci lislaam waaye rawat nag ci yoonu murit ndax day weer woo xam ne buñ ci duggee xel yëpp day delluwaat ci tukkib suñu jàmbaar ci Cheikh Khadim ci génn gi mu génnoon dëkk bi di Touba génn ko Sénégal waaye génn ko dëkkam yi bëggam yëpp ngir fas yéene liggéeyal ji yàlla waaye ngir fas yéene liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy weer woo xam ne buñ ci àggee sunu xel ci li mu war a gën a mën a jaaju mooy gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla comme nañ ko Serigne Touba digale muy weer woo xam ne bu jotee dañoo war a takku ñun jullit ñëpp rawat na ñun taalibe yi takku ci fas yéene waajal bis bu màgg boobu mu ci nekk muy bis bi nga xam ne ci la woote ni nag képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la na nga ñëw ngir sant la ma ci yàlla ci bis boobu mi ngi ko woote woon ci atum Talsasin mi 1921 ci la woo Serigne Balla Faali woo mu jow paxa mu ñëw mun ko suñu borom daf maa jox bis boo xam ne bu ñëwee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la na nga ñëw ngir sant la ma ci yàlla kon bis boobu moo waaj a ñëw nekk ci weer wii di weeru safar muy kon bis boobu nag kon waroon koo teeru di ko tatagal ba keroog mu yegsi ci jàng alxuraan ci jàng xasida ci tudd yàlla ci jéggulu yàlla bàkkaar yi waaye ci berndeel ci saraxe ci def lépp lu baax loo xam ni sëñ bi daan na ko digle ñu ci weer yi la gën a raw ndax weer wi day weer woo xam ne dafa am symbole ci yoonu murit ndax xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar bis bii ci gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci la Serigne Touba génnoon ngir liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye ngir liggéey suñu borom fa la ci géej ga ndax ci weer wi ci la Serigne Touba sauvé l'islam ci weer wi ci la Serigne Touba génnam dëkkam yi bëgg yëpp bàyyi Mbàkke Baari ginnaaw bàyyi Daaru Salaam ginnaaw bàyyi Touba ginnaaw ngir fas yéene liggéey Rasulullah ci weer wi ci la Cheikh Khadim taxawoon di wax naan sababu xaybatiya an allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi ci weer wi ci la Cheikh Ahmadul Khadim fekkoon lislaam mu nekk lu tumuranke lool nit ñi di ko fawe nit ñi ñii meetuñ ko ngir am ñu taxaw di leen not ngir bëgg ñu bàyyi ko waaye ci weer wi ci la Cheikh Khadim sauvé l'islam comme ni ko Cheikh Mansour Dior yi waxe wa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun faxyaahu shaqsan fi amaakini ma shaa da ngay ñëw da ngaa fekk l'islam nekk ab néew waaye nga jël ko dundal ko jox ko bakkan ba mu nekk jëmm di wëreelu ba fu waaye fi dem fekk fa l'islam muy jolli kon ci weer yi la ko Serigne Touba sauvé woon kon ci weer yi ba tey ci la Cheikh Khadim defe woon jëf yu rëy yooyu yëpp ngir sauver nit ku ñuul ci weer wi ci la Serigne Touba génn woon Mbàkke Baari daje jeeg tubaab bi fa la ñuy wax ndar tontu ko tontoom lu rëy la ginnaaw bi tubaab bi taxawee di bàkku di baat naan maay yàlla ci la Serigne Touba tontu woon tontu lu rëy la waaye ci weer wi ba tey ci la amee indépendance ci lislaam ci weer wi ci la jàmm ji ñëwee ci weer wi ci la xeewal yi ñëwee ci weer wi ci la Serigne Touba sauver l'islam sauver ci képp kuy nit ba kenn ku nekk war a am njukkal li ko delloo moom Cheikh Khadim kon weeru mag woowu ci la nekk muy weeru safar weeru feeñ tey suba war a nekk benn fanu safar ñu fas yéene cee soññee kenn di ñaan képp ku ci nekk nga yokk sa jaamu yàlla waaye yokk sa liggéey Serigne Touba ak sa bëggu ak sa gën a jëfe ndigal yi
di wax ne incha allah di ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Mor Sall ci YouTube bi ak mboolem chaîne yi nga xam ñoo koy jël ci fas yéene ren waxtaane xayaatu Cheikh Khadim comme nañ ko daan defee at mu nekk waaye ren ñu ngi sukkandiku ci téere wu ñu wax Irwa un Nadim bi naas bi xubri Khadim bu Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana incha allah moom la fas yéene jël tàmbalee ko ci bopp bi xam ne Serigne Touba fi mu feeñee jamono ci Zahir ak fi mu jaar fi mu jàngee ak ñi nga xam ñoo ko jàngal ci Zahir ak tukki bi kañ la woon kañ la fa génn ak réew mu ñu nekk kañ la fa dem ak kañ la ñibbisiwaat Sénégal ak i tamit xéewal yi nga xam defal nañu ko ak yenn ci xaside yoo xam ne bind na ko ci géej gi ak lépp loo xam daal luñ xam la te jàpp ni buñ ko waxee jaam leen jarju incha allah rabbi leen ci fas yéene yegg ak yéen ci fan yi ñu war ko tàmbali incha allah rabbi suba mu war a nekk benn fanu safar ñu fas yéene tàmbali jotaay bi incha allah muy émission boo xam ne ñu yóbbalu safar ñu fas yéene ko daan ànd ak yéen comme nañ ko daan ànd ak yéen at yi weesu kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñu borom may ñu kattan ak tawféex buñ ci àggee te buñ ci àggee gépp xéewal goo xam ne sëñ bi digg na ko suñu borom may ñu ko ñu am ko ci mooy ñu am ci ak ngërëma Sëriñ Tuubaa suñu borom may ñu kattan gu ñu yàgg a fekk yeneen at yi ñëw taat mu ñëw mu may ñu kattan ak man-man guñ ko mën a màggal te lépp ñu day ci ngërëma Cheikh Khadim di wàccee foofu kàddu gi di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu وجهت وجهي إلى مولاي بها وأتخي بها رضايا ولجت في خرز النبي المنتقى